alhamdulillahi alkarim silminan bismillahi rahmani rahim ya rabbana inna wara tadarahu li awliyaika man yasufun ya rabbana inna wara tadarahu li awliyaika man yasufun فضله فانخالا جزاء سلسل وجزاء خير الورى لخال وردن جزاء ملكني جميل وعم جمس زيا ما وعد الجليل وعم جينني سقاني المخني سقاء الخدمة اليما سعيت بيني وبين الله سرا يزيدني حب الله ناجاني الله بما لم يكن ولا يكون ابدا لممكن اكرام ذو الجلال والاكرام سال جنابي مخي الاكرام tey ma wax la ni Maam Jaara day door a am kii faj li mu faj kon nga xam ni bopp dul te yéen mu rëy jaay mën a xaj Maam Jaara kay def taxul maam bay le di door a di la xëy nga la daa soore jël la jël bi suur maaw moo tee ma jot di gaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo gi dem woo te dun defaat amaana bi ba jegeram moo dee ma jot di gaane waat fàttali waat te soññe waat ngir noo gi dem te dun defaat amaana bi ba jegeram kuy dund war na xalaat at yii di ñëw ak a dem te xam ni am na ci am at moom moo selay faatu te am na fukki weer ak yaar di dee te teru di jataa feere weer tekk ca ngay faatu te weer wi def ayu bis yoo xam ni bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax baa boo ca ngay faatu ku denc téeméer te bis boo gënee jéggi dërëm jeex nga day benn farlu ci ibaadaatu yaram ni nga yafalay xonte diraay ak diw suub rek kuy
Mbàkke ak Seex yi ginnaaw faatu njëkk war àddunay sa dam bala laa war bëgg laa na xamal leen tey li mu doon àdduna ku àndal lu yàgg da lay war njëkk ko ba dee sa tiitar àdduna war na baadoo la war na buur wari kàngam wur bër ki dem moo beleef wur njëkk waa bàyyee dunya dana ko bala ma war adduna ku mandal lu yàgg dafay war njëkk ko war wur fa dee di si tiitar adduna war na baadoo la wuri buur wari kàngam wur bër ki dem bala mu jëm nga la bàyyee dunya dana ko war bala ma maa war kuy dund war nay xalaat nga yii di ñëw ka dem te xam ne am na ci at boo xam ne ca lay faatu te at na def fukki weer ak yaar te dee ka deru dem na ca taatee weer fekk ca lay faatu te weer yi dem ay bis yoo xam ne ni dana ñëw buy doon sa dara baatoo ca lay faatu te bis bu ñëw wala weer baa waxtu wala semaine kenn loolee duñ ma gisagu ba ma ngay faat ku di ci tiir te bis boo jàll te di dëgëm yàgg na lay def ko farlu leen ci àndaa daatu yaram yi ngay xalay xol de biraay ko diw ju fekk koy mucc ak sax yi gannaaw faatu Cheikh Mountakha Cheikh Mountakha Cheikh Mountakha jàmbaari islam la Cheikh Mountakha Basiiru jàmbaari islam la bis gor muñ te yaatu la wet yaakaar yi lépp la ndaxte doo gànt doo gën a ne Cheikh Mountakha Cheikh Mountakha jàmbaari islam la bis gor muñ te yaatu la wet yaakaar yi lépp la ku ma sopp Cheikh Mountakha Basiiru yaakaar yi lépp la ndaxte doo gànt doo gën a ne Cheikh Mountakha Basiiru loo daw ma turabin asam na molkaa wol xaay mu jeysin wis bu jom daaw islam sinaamun wa naa la fat daa Cheikh Mountakha Basiiru buur ba yàlla ko may fa mu làkk téeméer ko som Cheikh Mountakha Basiiru buur ba yàlla ko may fa mu làkk téeméer saa neema la tax tamu may ko doy siir sutub Bamba sutub Bamba sutub Bamba du gàddaay du gàlli nax saay ko som Cheikh Mountakha Basiiru du gàlli nax saay doomi gaynde su màggee ku yor doo ba xaay Cheikh Mountakha Basiiru sama rugi naa la ko jox teg ci doom yaag bàyyi ak bokk yaag bàyyi lii wis naa ci saa yaay Cheikh Mountakha Basiiru nee ma cas fal ma buur te fal ma lan waar nee la jaxte ji ay réew mi ñëw dina saraar yàlla ko yàlla na ko bi jaay si maa ngi déglu baax na alhamdulillahi alkarim silminan